bisu le 3 août mu war a am ci arène nationale Eumeu Sène yegsi na Franc yegsi na ñoom ñaar la Sénégal doon xaar dañ leen di bàyyi ñoom ñaar ñu nuyoo ñu dugg ci biir waxtaan bi ndax fi ñu toll leneen lu ñu fi def rek yàq ko la dañuy dugg directement ci biir waxtaan bi. Émile François Gomis nuyu naa la. salaamaaleykum assistance bi fi teew yëpp ak ñi ñuy seetaan particulièrement sur la 2STV. macha allah di nuyu monde entier di nuyu àdduna yëpp di nuyu aussi tamit mooy ñoom laa ñi nga xam ne ñoom laa àndal ku ci mel ni suma staff ak sumay grand sumay papa damay jël nuyoo bi rek tënk ko teg ko ci loxo Père Ndiougo ak Batika Tafa Junior Yaram Gueye ñooñu su ma leen nuyoo rek nuyu lañ ma waa parcelle yëpp waaw di nuyu waa parcelle 1 ba 26 aussi tamit di jéggalu aussi li fi am di jéggalu bu baax a baax parce que kii dafa ñëw fii pour liggéey comprendre nga xëy na kee tamit comprendreul moo tax mu buux ko moo tax ñu ngi jéggalu àdduna yëpp bu baax a baax di nuyu suma adversaire di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan di sant yàlla bu baax a baax di sant Yesu Christa di sant Mama Marie di sant suma yaay waaw di ñaan suma pap fu mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm ak bépp ki nga xam ne dafa génn àdduna rek yàlla yërëm la te jéggal la di nuyu tamit ñi nekk ñi nga xam di leen ñaaral ñi ci prison yi yàlla génne leen fa aussi tamit di nuyu ñi nekk ci hôpital yi waaw di leen ñaanal bu baax a baax yàlla leen yàlla may wér waaw ba nekk ci jàmm ba ñu mën a ñëwaat ci société bi macha allah Eumeu Sène bu baax a baax merci champion ñu ngi lay nuyu bu baax a baax i kontaan ci yow ñu ngi lay dalal ci la 2STV bismillah. waaw salaamaaleykum ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur yu mag di nuyu suma adversaire di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. amiin waaw merci wa salaam. macha allah yàlla na fi jàmm yàgg combat bi le 3 août la war a am ci arène nationale Sénégal yéen lañ doon xaar askan bi yëpp yéen lañ doon xaar ngir ngeen ñëw ngeen jàkkaarloo ngeen waxtaan ci lu jëm ci bis bi nga xamante ne mooy bisu le 3 daje woon nañ Ziguinchor am na lu ñu fa waxtaanee am na lu fa jot a xew alors bi ñu jugee Ziguinchor ak léegi naka état d'esprit bi naka état de forme bi wàccaay gi fan ngeen toll yéen ñaar ñëpp. waaw man maa ngi ci lu ma war a nekk damay xaar ba jour ji rek yàlla defal ñu jàmm ñu dem jël luñ moom ñibbisiwaat. ma gisoon nga dem bitim réew. liggéey maa ngi demoon lendemain signature bi rek. ok laa demoon. waaye naka foofu. waaye ça va. doo fa wuti woon. ut nañ fa lépp. waaye lépp loo xam ne dafa bokk ci carrière bi rek ut nañ ko fa quoi. ci combat bi nag. waaw mooy carrière bi rek. waaw combat bi ci carrière bi la bokk. mais particulièrement ñu dugg ci biir combat bi lan nga fa uti loo xam ne leer na la ne am nga ko pour combat bi. liggéeyal ma benn mbër rek damay liggéey pour sama carrière. Eumeu alors naka wàccaay gi. non alhamdulilah macha allah préparé nañ combat bi kon ñu dem préparé combat yëpp. waaw di ñaan yàlla may ñu tal ak fekkee incha allah. di ñaan yàlla suñu borom may ñu tam incha allah rabbi mais pare nañ ko kon ñu am pré combat yëpp. sa diggante ak Franc combat bu am solo la te combat bu capital la ci sa carrière parce que am na loo wane dernièrement sa dernier combat ci ak xale boo dajee loon tey jii nga duggaat ci même génération boobu duggaat ci même groupe boobu pourquoi choix wu groupe boobu ak loo fa bëgg a wane ci sa diggante kii. waaw làmb moo ñu boole parce que wër na fu ne xas na ma wax na lu ne puus na ma ba ma sës combat bi taxaw na kon nag le 3 soreetul duñ def lu waajal rek. Modou Mbaye. waaw waruma ko fu nekk de daa dem ba xam ne moo fi sos rek moo tax mu jël bu ko jëlul du bëri. ah oui. moo fi sës. ma kii histoire la woon Modou Mbaye daa am ñu mu njëkk indi. waaw. xam nga histoire. waaw. daa am ñu mu njëkk indi. waaw. ma duma leen daan leen. moom mi. waaw. waaw. ma duma leen daan leen ne ko ñëwal ba léegi mu dem dugg ci kër gi ne du génnaat mu indiwaat keneen ma duma ko daan ko ma ne ko ñëwal mu ne du ñëw de après keneen ki moo ñëwaat ma duma ko daan ko léegi moom fu mu toll nii moom moo sës day ñëw day daanu rek. amoo. waaw moom kay xam nga Sénégal moo ñu seede ñëpp xam nañ ni moom mu wër moom a topp ba combat bi taxaw. loolu moom ñëpp xam nañ ko. mais su ma wax ju bëri non dafa lank rek jàmbaar nañ benn rek boo waxee rek may bàyyi mu wax. ah vas-y. voilà loolu moom yaakaar naa ni ñëpp teg nañ seen bët. làmb ji taxaw na le 3 soreetul moom moo ne 30 secondes nañ Sénégal arbitré maa ngi koy xaar jour yi incha allah. li ma waxoon tey laa ko gën a mën a waxaat 30 secondes bu taxee ma duma ko daan ko mu ngi nii wala déggoo ma 30 secondes boo taxee ma duma la daan ko.
tijjil ma micro Fadam ak buur tijjil micro Fadam ak buur. Franc 30 secondes nga ni. Modou Mbaye. waaw li ma waxoon démb. waaw barki démb. ku ma yeesi lal moo xaar la ko. 30 secondes bu mooy taxee loolu. boo taxee ma duma la daan la 30 secondes. hey le petit fils de Kotoko. Franc yaakaar naa ne loolu am na solo Modou Mbaye. Franc sama première question gis nga Eumeu Sène tey ni mu dugg see ci làmb ji. ni mu ñëwee ci signature bi tey. nu mu la nee nga de. ni mu ñëwee ci signature bi. waaw. ñëw na teg ay pexe nga xam ne kii nii tey ji daa ñëw pour làmb ak yow. Eumeu Sène mii nga gis bokkut ak Eumeu Sène bi nga gisoon Casamance. lan ngay wax àdduna ci sa diggante ak Eumeu Sène mii ndax tey ji am na ci benn révélation bi mu jógee mi contre Sa Thiès ndax da ngay confirmer ne tey jii ki Eumeu Sène daan ak yow ndax benn la wala du benn. li may wax àdduna mooy lenn. mooy lan. bu taxawee le soir du 3 août ma duma ko daan ko mu ngi nii. Franc lan nga bëgg Pikine. daan laa bëgg. Franc loolu nar a def Pikine. daan. lan moo tax choix bi nekk Pikine. non. Fadam. waaw bala 3. Franc loolu nar a waree la 3 lan nga bëgg a wane ci kanam Eumeu Sène mi toog. lu ma ñëpp xamee woon rek ñàmbaar ful ak fayda jom. moom la ñëpp xamee. waaw te bu arbitre bi sifflé dinaa ko wan. 30 secondes. Franky. buur ñëwee. bu tàkk la. bolong. manjoo. ma njii. manju ko tiisu. ngaalu bootu. Franc dafa mel ni bi nga dajeeg Eumeu Sène keroog jëg Ziguinchor. waaw subitement nga xëy le lendemain dem France. da nga évaluer Eumeu Sène ci keroog bi ñu ko gisee jàpp ni que dafa am loo manqué ba war ko wuti. non du loolu de man waroon naa dem bu yàgg signature boobu moo ma fi téye woon comprendre nga waroon naa dem bu yàgg. ok. damaa ngi dégg sax ñoo xam ne ñu naan ay kii moo tax no toogal bul yàq signature ba nga ñëwee yàgg toogal ñu wax muy dugg ci nopp sénégalais yi. ndeysaan. wuy ma na toog ba mu ñëwee yàggul dafa tardé na toog ñu wax lu ñuy dégg ci nopp sénégalais yi. waaw toogal down. aca jaajëf Mambala. Franc. kontaan nañ. aca pour yaa ngi bëreeg mbër mu am jikko. jàpp leen si. Franky. aha yaa ngi bëreeg Thiatou Montagne. waaw may ñu yokk sa adversaire Dewal ñu buur. doxal. yaa ngi bëreeg mbër mu am jikko. te dañu gis ni façon communication bi ngay communiquer ak moom. depuis le début. mbër yi ko communiqué woon ba yee orgueil dañu ñëw mu duma leen daan leen. li topp ci ginnaaw orgueil lan la. mooy lan. ma ne lu ci topp lan la. mooy lan Franky. yow laa koy laaj. man xaw ma damay laaj. waaw na yeewu. na yeewu. li ci ginnaaw orgueil na yeew. waaw na yeewu waaw. buur bàyyi ma dugg ci Eumeu Sène. te nga ma koo lebal. te nga ma koo lebal. Eumeu Sène tey daa ñëw pour làmb. waaw. mais Eumeu Sène sa carrière c'est la première fois ma gis mbër mu la ñemee nii musumaa gis mbër mu la wax lii ak fi nga toll ci Pikine fu ko Pikine masaana soxlaa jëli ji ko indil leen ko def nga ko contre Balla Gaye numéro 2 def nga ko contre Serigne Dia Bombardier Franc mi taxaw daan sa rakk Ama Baldé barki Demba Ndiaye ñu ne ko foo jëm mu ne génn gu ma Pikine damay daan Eumeu Sène ci kanamu Sénégalais yëpp bi nga déggee mu wax la baat yooyu Eumeu Sène lan ngay dalal xelu waa Pikine ci combat bi nga jëm. Fadam gaynde lu beeg bax lu beeg coow lu bëri lépp jaratu ko. dégguma la. ma ne ñëwal. bax lu gaynde lu bi ak xaal beeg sawar beeg tëb beeg dal bi jaratu ko. su ma la déggee. lu tax le 3. yàggatul. le 3 lay safe ci biir géew gi. le 3 lan moo fay saf. oh. le 3 lay safe. lan moo fa war a xew ci biir géew